dëkk bi ni muy yokkoo ci sow mun leen dëkk bi day cunkooli la jëm booba cunkooli la ñuy wax alhamdulilah ma bëgg ngeen xam ni jàmbaar ji daanaka waxuma ak yéen wallaahi ndax li may wax damay bëgg mu wër ñëpp dégg amul kenn koo xamante ni bii mooy ku fi nekk ku fi nekkul menu man rek maa ci xamul njàmbaar ndax bu ñu demee yow ma nadduhu kulla unaasin bi imaamihim ba ñu taxawal ma allahu akbar boo léegi man la ñuy taxawal te bu ñu ma taxawalee moom laay taxawal allahu akbar jërëjëf Serigne Touba bu ñu ma taxawalee ni ma li ñu la bàyyi woon nu mu demee ma taxawal ko ni leen na mu demee cee tax mu demee na fii bâtiment bee bu kenn jàpp ne lu ñu abandonné la li kulli shay'in ajal te humuril insan ya'muru bi tadrij loo gis mu xew rek am na lu ko waral moom la ñuy wax naan lu yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole bâtiment bi doonul lu ñu mën a abandonné déedéet duma leen wax lépp nag dëgg la waaw dama leen di wax rek li nga xam ne moom ngeen war a dégg na mu doone woon jàmbaar démb moom la wane tey te bu ëllëgee moom lay wane parce que mënut a wane leneen fii yàgg naa leen a wax ni piste d'atterrissage fële la am fii avion dina fi wàcc fii dina mel nu ne wax naa ko ci annonce lay nekk li may annoncé ñëwagul man bu ma kenn yàkkamte dama am mission universelle moo tax ñu dénk ma xilaafa gu bees gi moo war koo organiser bu kenn defe ni nekkuma fi maa ngi fi allahu akbar maa ngi ci moom alhamdulilah rabbil alamin bu kenn defe ni nekkuma fi jóguma fi de maa ngi fi ci moom waaye mënu ma leen a expliquer dignitéem ak ngoram ak njàmbaaram njàmbaar gi moom gis ngeen ko gis ngeen bâtiment bi bi ma leen di ñëw bi may ñëw fii di ko indil au tarde bi boobu ba ñëwee doo ko xàmmee ak maçon yi dëgg la wala dëgg la fële daaru ba ñu koy liggéey boo ñëwee doo ko xàmmee ak maçon yi bu ko neexoon def ni ñëpp di seexu di bës lii tànk lii ñëpp bu ko neexoon def léegi nag ku liggéey ba noppi xanaa di nga añ alhamdulilah wala xëyri ci loolu la alhamdulilah jërëjëf jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba Allahu akbar wahidun bak jërëjëf borom Touba yàlla jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba raw bur yàlla jàmm ay din kara gis taxaw ni
yàlla yi jaam ñi la ilaha illallah Muhammad rasulullah gis texe lañu wax gis texe wala la ilaha illallah gis texe Mbacké Balla ñun di Cheikh Ousmane wax la ñu gëm ku jaayante ak yàlla te jaayante ak Rasulullah te jaayante seetlu aji réer nga aji réer ku ne safara moo lay gindi ku jaayante ak Cheikh Ahmadou Bamba te jaayante ak borom Daarul Muxti aji réer nga aji réer ku ne safara moo lay gindi Mbacké Balla yaay suñu Mouhamadou Rasulullah yaay suñu Serigne Touba yaay suñu borom Daaru yaay suñu Cheikh Ousmane boo lakkee boo dëbbee boo toggee boo defal lu la neex suuf rek la ñuy mën a doon. du ñu weex du ñu ñuul du ñu soppeeku yoruñu jikkoy ndox. lu nekk day dëgg rek. moo tax nag tout simplement. maam Thierno dundal ku la bañ yàlla na dee